رسول الله عليه خير صلوات الله ثم عليهم ليهديمانا خطاب الإسلام والإحسان بحرمة الصديق والفاروق يدلي بالإخلاص والتوفيق الله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم asalaamaaleykum mbokk yi ñoo ngi leen nuyu baax te leen ziare di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen di ñaan sama borom bool nu defal ñu jàmm tey nag dinañ indi ak fàttalante goo xam ne moo ngi bàyyeekoo ci mbindum Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu muy wax ci koor mu wax ne summa siyaamun tabihu lam yanxasir fii xalamil akli faqat fii maxtubir muy na ngeen yeewu te xam ne kat koor tekkuwut ci ñàkk lekk ak ñàkk naan képp id rubba saimin maal jamaaha laysa lahu fiihi siwal majaha mu ne baraana nit ki woor ànd ak mbooloo mi te koor googu kat du jële lenn lu dul ab xiif fa sawmu an yasumma kullu udwi an kulli ma yufdi fatan li sahwi mu ne koor dool mooy nit ki mboolem cërim yëpp dañoo war a woor moytandiku mboolem loo xam ne kat day waral yàqu koor fal tumsiku an nadratin ilal haram wal marshi wa sam'i lahu ma al kalam mais tamit nit ki da nga téye say bët ba bu ci xool lenn lu xaraam téye say tànk ba bu ci dox lenn loo xam dañ koo tere waaye tamit téye say nopp ba bu ci déglu lenn loo xam dañ koo tere waaye tamit téye say làmmiñ ba bu ci wax lenn loo xam ne dañ koo téye mu ne wa kullu fikratin radiyatin kama taraktumu aklan wa surban ulima ak bépp xalaat boo xam ne rek xalaat bu ñaaw la nga moytandiku ko comme ni ngeen bàyyee lekk bàyyee ko naan wala tukathiru suhura wal futur waxta siyaamikum fatuhramul ujur mu ne kat bu leen di bëril ndogu maanaam waxtu yi ngeen xam ne ngeen xëdd wala waxtu yi ngeen xam ne ngeen ndogu bu leen bëril seen ndogu wala bëril seen xëdd ndax kat loolu boo ko defee des na la xañ ab yool is kullu man malaa batnahu taxaam wa akthara surba alayhi wala manam fa innahu maal bahimati stawa faatuhu gayran kathiran wa tawa mu ne kat képp koo xam dafa feesal biiram ci lekk ak naan ba noppi soxla woo nelaw te kat kooku moog bàyyi ma képp a yem ndax bàyyi ma loolu mooy ab dundam saa yu xiifee day lekk bu lekkee ba biiram fees naan ba biiram fees mu tëdd nelaw te kat képp koo xam ne nag sa waxtu ndogu ak waxtu xëdd noonu ko jàppee saa booy ndogu da ngay lekk ba sa biir fees nga naan nga xam ne yow nelaw rek nga bëgg wala taayal rek ngay def doo ma def genn jaamu yàlla te kat kooku moog bàyyi ma képp a yem mu teg ci ne wa ba'duhum ya'kulu aklal baqari waxta futurihi wa waxta saxari mu ne ñenn seen waxtu ndogu yi ak waxtu xëdd yi dañuy lekk comme lekkinu nag nga xam ne mboolem lekk gu nekk des koy lekk xataa yakunu batnuhu thaqila jiddan fasaara xalbuhu mashxuula mu ne ba mu mujj nag biiram fees dell moom nag mu mujj yaram mi daal diis mënatul dara mu mujj xol mbakat soxlawu tudd yàlla an zikri rabbihi wa yaddahi siyam wa huwa la yaxwi fatilan fil xiyam mu ne kat day mujj biiram fees dell mujj ay cëram diis ba du mën a dara xolab sax dootu soxla woo tudd suñu borom subhanahu wa taala te fu mu toll kat di woote woon ne man kat maa ngi woor ànd ak mbooloo mi te nee na kat koor googu du ci jëlee lenn lu toll ni fatil sax du ko ci jëlee yomal xiyam fatil nag des ko misaale ci tàndarma maanaam tàndarma boo xoolee tàndarma mu wow boo xoolee ci biir gis di nga gis benn mbuus gu weex loolu lañu woowee fatil ni mu oyofee leen nag képp koo xam da ngay lamboo yi ci koor yowmal xiyaam doo fa làq lu toll noonu sax ci ay tiyaaba mu ne ahadana allahu min al qururi wa kulli ma yaduru fi duhuri yàlla nañu suñu borom musal ci ak wor ndax loolu mooy wor maanaam yaa ngi wor ànd ak mbooloo mi di wor jàpp ne sa koor gi baax na kat te fekk na kat li ngay wor lépp dara baaxu ci nga àgg ñun la kat li nga doon wor lépp dara baaxu ndax liñ la tere woon dawoo ko def loolu nag mooy ak wor dëgg moo tax mu ne yàlla na suñu borom musal ci ak wor ak lépp loo xam ne day lore ci ñaari kër yi te moo di maanaam day lore ci kër yi te mooy àdduna ak alaaxira wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu